Nafi. Vurengi. Mudjina. Andu wadi. Damala gëna gis. Li yëpp ci kuré. Awa dala sel de. Ay ndi ja. Bayi nga ma. Fadu. Sey do nga ma taxa ñew fi. Min la mi def sa to concert. Bi ñew taxawul la ci ñew. Na la seyal ba nga contar. Nga di nga jël sa temps yëpp def ko ci. Ligé. Ndi jaay yu xana yow waxo ki man may kan. Yow lan nga bëgg degen tan ma. Dama bay sama baat man. Ba dem sama yoon. Du mësa am. Ba mu paré après yow do leen gis. Xana ba nga fa doon defé. Lima bëgg xam nga. Xana ni be jul de ka. Ñu xani wone ndo be jul de ka jul de de. Man nga deg na.